kon mbokk jullit yi mbokk taalibe yi comme ni nga ko waxoon rek ñu ngi fii ba léegi ci cantu Bolzano gi dëppoog juróom-ñeenteelu édition daayira Touba Matlaboul Fawzeyni nekk fii Touba Bolzano di ko amal at mu jot comme ni nga ko waxee sànq rek ñu ngi nii toog ak kilifa gu mag nag mel na ni ci lislaam wala ci tarixa Tijaan ñu koy wax sëñ Abdourahmane Ndongo mel na ni moo fi yor tamit kàddu sëñ Mbaye Sy Mansour ci kàddu tamit sëñ jëwrinam sëñ Ibrahima Dieng tamit lay waxee mel na ni liggéey bi lépp pen la mu teew ci bés bi ndax l'islam rek moo am solo te ni ñoo bokk bu mu l'islam gi murid yi bu wootee wala xaadir wala tijaan yi mel na ni l'islam moo woote kon mu tax mu dagg ay yitteem ñëw fi teewal fi mboolem tarixa tijaan waaye ñëw teew fi ni jullit teew fi comme ni nga xam ne noonu la ànd ak liggéey bu rafet bi nga xam ne nii moom la séq ak waa daayira Touba Bolzano kon xam naa duñu guddal dañ leen ko doon présenté rek kon sëñ Abdourahmane Ndongo dañ lay bàyyi kàddu gi nga nuyoo bu ko defee ñu dugg ak yow ci laaj yeeg tontu yi xam naa du gudd ndax xam nañ ne yitte yaa ngi lay xaar war ngaa dem ci kanam léegi bu ko defee kon bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. gannaaw bu ñu musloo ci seytaane sant yàlla mi nga xam ne moom ci mbaaxam ak ci yërmandeem moo ñu may kàttan wéral ñu dëgëral ñu amiin amiin ba ñu mën a ñëw mën a fekkee jataay bii di julli nag ci sangu-sang yi te kooku du kenn mooy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman suñu teewaay fii nag ci Touba Bolzano nag yàgg nañ fi nag ndax lu mu dee boo am nañ fa lu ëpp bokk ñaar fukki at ak yu teg lii nag luñ fi fekk la nag suñuy mag démb ak bërki démb donc ko doxal ba yàlla dogal tey ji ñu ñëw donc fekkee ko tamit ñu sant yàlla nag bu baax a baax a baax a baax ci teew bi nga xam moom nañ fi teew ñun ak waa daayira bii nga xam ne moom mooy waa Touba Bolzano moom yàgg nañ njëkkatee ndoo yàgg nañ tegandoo lii xaaruñu ba ndigal ñëw pour ñu fekk déedéet xooloon nañu démb bërki démb na rafet na ne ay doomu aadama nañ ay jullit nañu te benn baat moo ñu boole tënku ñu ñëpp mooy baatu ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoom waa daayira bi xam ko suñu waa daayira bi tam xam ko boobu ba léegi nag ñu siy nekk ak ñoom nag lu ñu xewle ñoom ñoo ci mën ñun tam lu ñu xewle tamit kazalika noonu daal nañ koy jàppee daal. macha allah sëñ Abdourahmane Ndongo ci nuyoo bu am solo boobu comme ni nga ko waxee rek ñoo bokk bu mu lislaam gi la ngeen di liggéey moom la ñuy liggéey ndax ñoo bokk fi ñuy tànga di bokk fi ñuy sottee kon lépp sotti ceeg def ci la comme ni nga ko waxee rek yàgg ngeen am lante bu rafet di dem lante bu rafet moo waral tey seen teewaay fii kon ci gàttal rek xëj na soo ñu mënee expliquer xëj na du gudd sax rawatina mën na ne ab soñña lay doon sax ci mbooleem Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi moo xam tijaan yi moo xam xaadir yi moo xam laayeen moo xam murit yi te di fi dundal diine te diine yi ku ci ne fa nga toog di ko dindal l'islam ngay dundal mag ñu baax ñu loolu lañ fi nekkee woon xëy na loo mën a soññee jëmale ko ci loolu ñu xam ne liggéey bi lépp benn waaw loolu de moom boo ma ci laaj naa ci xaw a tontu ndax soññe bi moom ci sama bopp laa koy commencé ndax lu tax suñu baay bi nga xam ne boobu moom mu ci moo fi ñëw doon ñu fi seet si mooy Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na ko fi yàlla yàggal lool moom ak sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasul yàlla na ko fi yàlla tam yàggal lool ak bépp xalifa boo xam ne boog yaa ngi ca Sénégal wala nekkoo sa Sénégal yaa ngi ci feneen ak feneen waaye de moom day soññam ñëpp fii bu fi ñëwee ne yéen a bokk yéenay benn yëkkatee na la tegandoo leen doon leen benn ndax tubaab bi amaana ba muy defar réew xaarul ba ngeen ñëw pour mu defar ko ñëw bi ngeen ñëw na boo xam boo ci biir dëkkam bii lépp loo xam ne bokk dëppoo na ak li nga xam ne moom la seen loi yi ak seen leen ak leneen bokk wax ngeen jëm ci góorgóorlu ba nekk ci bu mu leen tere nag fàtte nag seen diine na ngeen ci nekk xale yi tamit ngeen njëkkanteem ak ñoom ci tubaab yi njëkkanteem ci tubaab yi du dara mooy que ne bu ñu demee école bu ñu ñëwee ngeen di waxtaan ak ñoom ci seen mbirum diine jotaay yu mel ni itam bu amee tamit ngeen jël seen njaboot jël ñëpp jëleen ci indi kon boog soññe bi boog moom ci la nekkoon ak ñun
te jógewut ci tam ba léegi tamit ndax saa yu ñu ko jotee téléphone loolu nañ ñuy wax baa yéen a ngi doon benn baa yéen a ngi ànd yàlla na jàmm yàgg yàlla na yàlla defal jàmm kon boog ñun de suñu nekkin fii bépp nag tarixa nag bu fi nekk laa wax bépp tarixa képp koo xam ne yaa ngi wuyoo ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah maa ngi lay seedeel na benn lañ wax dëgg yàlla moo waral lii benn lañ nag ci lépp te lii may wax di de wallahi moo tax ma koy wax waxuma ko ngir sama teewu ba kenn waxuma ko ndax maa ngi jàkkaarloo ak ay micro waxuma ko pour ndax mu bëgg lu neex ma sàmboolu ma dem waaye lu may dund la lu ma fekk fii ci dëkk bi li may dund la ak ñoom ba tey fi ma nekk nii te xam naa tamit bés ma fi jógee tamit luy wóy la tamit lii ndax lii nag mu neex mu naxari nañu nangu benn mbir te muy am ba am ñaan am na ci mag ñi ñaan nañ ci te ñaan boobu mooy walangaan ba léegi yàlla na raw na yàlla na gën a continuer yàlla na jàmm am def ko ci suñu biir dëkk bi nga xam ci nañ nekk moom mooy Touba Bolzano def ko moo ci dëkk bi nga xam moom moo wër tamit Touba Bolzano bi yëpp def ko tamit ci biir Italie bi yëpp yàlla na raw tamit ba yegg tamit suñu dëkk ba nga xam moom neex tam Sénégal law tamit ci àddina bi yëpp yàlla na jàmm am fépp jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf kon jërëjëf kon mbokk jullit mbokk taalibe yi yéen ñuy seetaan ci Touba Modou bi TV wala dañu déglu ci Xassida Online ñu ngi fii dëppoog 9e édition sant Sëñ Touba nga xam ne moom la waa Touba Bolzano def ki ñu toogoon ak suñu gan moo nekkoon sëñ Abdourahmane Ndongo bokk ci tarixa Tijaan teewal fi sëñ Mbaye Sy Mansour waaye doon wax ci turu jëriñ sëñ Ibrahima Diène mi nga xam ne ni moom la ñu àndal liggéey bi comme ni ngeen ko déggee rek wax na fi wax ju rafet la joo xam ne nii leer nañ ne ñoom noonu la ñuy doxee waxu ko rek ngir lu bëgg neex nit ñi waaye jëfam ji bu ñëw fi rek dafa seedeel kàddu yoon kon nag ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp ba ndigal loolu seen kilifa yu baax yi jox leen ngeen nekk ci ñu mën koo wéyal ba suñuy doom ak suñu mag ak suñu rak bu ñëwee ak mën a teg foofu seen tànk ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf